Meulalia de femi dole. Bekte kergila, bekte kergila, bekte kergila. Lalia, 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 lalia. Un produit Cosedi. Googlefille.com. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. ci njëlbeen dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait. Like Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous offre Sen Petit Galet, Summer Fun Show. Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert, une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. ci njëlbeen dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. meew Alib bu neex seen yaay defar ko ci fajar. ba nu gànnaayoo calcium vitamine ak minéraux daal di taxaw ànd ak cawarte ngir jëf li leen war. seen baatu maam daal di leen yebal ngir ñu dajeek Alib Baba mu daal di leen won seeni may. Alib, le lait quotidien des super-héros. Alib, le goût naturel du lait. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps. Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel. Aquaterra, si pure, si légère.
mbokki xarit yi ba léegi ñu ngi fi nga xam ne moo di ci dëkkum Kumbalamb mu di Tëngéej waaye nag cette fois ci ñu ngi ci beneen quartier boo xamante ni mu ngi tudd cité enseignant alors ci Tëngéej dañu nekk précisément ci HLM Tëngéej alors daal di seet si benn candidat boo xamante ni dafa bokk ci li nga xam ne moo di Sen Petit Gallé édition 2023 comme ni ma leen ko waxee rek Sen Petit Gallé ren du yomb de xale yi dañoo tàng xale yi dañoo mën a wéy alors ki ñuy seeti nii dañu àndandoo man ak yéen dugg ci biir xool ko xale bi mi ngi woo ci turu Aliou Cissé ñu dem xooli ko léegi gars yi ay ci si kanam. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sant man maa ngi tudd Aliou Cissé nekk candidat Sen Petit Gallé édition 2023 instant yii nag maa ngi sama kër famille ki ma toogal nii ki mooy sama papa ki mooy sama yaay ñii samay rakk lañ kii ne sama tante la kii moom sama nijaay la ñett ñii samay mag lañ keneen moom sama jabaru mag la kii bi may nekk xale ba tey yaayam moo ma yar moom mën naa yaayam lañ ma mayoon moo ma yar fële si Nioro région Kaolack. dañu rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp yéen waa TFM ñu ngi leen di nuyu di leen tatagal di leen siyaar di leen wàcc seen wàccuwaay tey nag yéen a ngi ñëw fii ci Tëngéej quartier bu ñuy wax sant yàlla Baxdaat fii mooy sama kër man maa ngi tudd Mamadou Cissé nekk fi ak sama njaboot Aliou nag man may papaam yaayam nga ne leen mu tudd Atta Gueye muy xale boo xam ne bii masha Allah ku nangu jàngale daal jàmbaar la ndax ki ma ko tuddee ñooro la dëkk ñu ngi ko wax Alioune Fall mu dëkk Nioro yàlla dogal bi mu màggee Alioune ne ma comme man nga ko tuddee dama bëgg nga jox ma ko mu ñëw suma kër nekk fi jàng fa la nekk di jàng ba toll fi mu toll nii yéen waaw. xale bu bëgg jàng rek bëgg na jàng am na yar am na teggin bëgg na jàng trop li mu nekk nii lu mu bëgg la moo tax ñu ngi ko see ñaanal yàlla rek di ko si jàppale itam yàlla defal ko si ndam rek tawfeex. waaw Aliou de fii la nekk suñu mën naa ne suñu rakk la suñu lépp la doon ku baax nangu naa jàng am na yar doon mu ngi fekk si toomaam Nioro lay jàngee nag wante xale bu bëgg lu muy def la te am nañ yaakaar si moom bu baax a baax ne lii muy def ragalu ko te du ragal daal ñeme na ko bu baax a baax. moom moo doon déggante ak Aïda Cissé di wax ak moom wenn suur Aïda ñëw na ma yaay Aliou de nee na daa bëgg a bokk Sen Petit Gallé man ko ay Aïda Aliou lu muy wuti Sen Petit Gallé ak lu man bay dem Sen Petit Gallé mu ne loolu de la wax mu ne ko yow ba baax booba Aliou ñëwagul ñuy dem ba Aliou ñëw fii bi mu ñëwee mu dellu ñëwaat waxaat ma ko ma ne ko Aliou yow boo demee Petit Gallé lan ngay wax dangaa mën a woy wala dangaa mu ne waa mën naa woy mu ne ko man de kuy dem Petit Gallé taw mënoo woy jaaxal na ma mu ne ma mën naa woy ñu déggante moom ba bërki démb mu wax ma ay dañuy dellu ñëwaat ne man seen waa Petit Gallé nee na Aliou na dem Dakar fee ma ree ne ko bon kafuleen boobu man ay reetaan wala ma dem ma ne ko ay de Sen Petit Gallé est-ce que kii na mu ne ma yaay tataangoo ne ku nekk fa kooku aka baax kooku day yar xale day jubbanti xale ñu ci xalaat ni di si tiit amul benn problème ma ne ko man de man xam nga ne man ab Saalum laa xam ma ci yooyu yu bëri mu yaay loolu amul benn problème. wane lépp ñëw bi mu ñëwee barki démb la waxtaan ak man mu expliqué ma ma ne ko waaw ñu ñaan yàlla rek lépp loo dugg rek yàlla na gën waaw loolu laa ko ñaanal ma ne ko lépp loo dugg rek yàlla na gën waaw wax dëgg yàlla daal xale bu baax la daal xale bu am yar la xale bu am teggeel la waaw ni mu ko waxee rek moo ci nekk ñii ay rakk ma fi nekk ñii ay magama fi nekk ñii ay soxna si magama fi nekk ñii ay nijaayam fi nekk loolu daal moo ne ci kër gi daal këru famille la waaw. man maa waxoon déedéet loolu taxoon man maa noonu déedéet parce que loolu man xaw ma ko ay de expliqué ma Aliou de expliqué ma bu barki démb góore woo ma ñu déggante mu wax ma loolu wax na waaw léegi nag di ko ñaanal rek moom moo siy dugg mu yàlla xam la gën ci moom rek yal na ko yàlla defal mu demee fas jom rek góorgóorlu
yàlla jàppale ñu jàppale ba ko jullit ñu indi ndam ñu Tëngéej su fekkee moo gën ci moom waaw nit lu muy xëccoo rek day fekk na gën ci yow waaw su fekkee moo gën ci moom rek yàlla na ko fa yàlla may yàlla jàppale ñu jàppale sàmm aadama. non man ama ci benn problème bi ma ko waxee da man naa ko jox paas man maa yëkkati sama xaalis dokk na ko ba la neexee nga dem waaw maa yëkkati sama su ma ci amoon benn jafe-jafe dama ko naan doo ci bokk waaw waaye loolu yëpp man ama ci benn jafe-jafe waaw maa yëkkati sama xaalis dokk na ko demal waaw. waaw léegi liñ koy jox daal mooy bu demee na góorgóorlu rek am yar ànd ak yar ak teggin yar ak teggin moom moo jiitu si lépp boo ko amee rek loo ñaan yàlla rek dala koy may waaw ñu ngi koy ñaanal daal mu góorgóorlu bu baax boo demee daal naa ànd ak yar ak teggin rek ñaanal ko yàlla yàlla jàppale ko mu jël ndam li andi ko fii ci Tëngéej ñu feete ko bu soobee yàlla waaw. waaw foofu de ñu mu fay fekk ay moromam lay rek ndaxte bu fekkee ne moom mu ngi suivre te am naa yaakaar ne suivre na ko bu bari lu baree bari ñu mu fay fekk ñëpp ay moromam lañ kon nag du def lu ku nekk si biir moromam na fa nekk ànd ak xelam def ko ni moromam ñi di def rek loolu lañ ko si conseillé daal ay moromam rek fa nekk. waaw li ma koy wax daal mooy daal nit daal lépp looy am na ci yar jiitu yar mooy lépp waaw lépp looy am rek na ci yar jiitu waaw waaw boo amee yar am teggin mën nga am lu ne waaw su ko defee fa muy dem ay naw leen fa fekk waaw mu jox leen cër ñu jox ko cër ñu bokk ànd wuti waaw lu yàlla def ñu xam ne loolu waaw. ah man biñ ma tànnee je me suis dit que comme sélectionné nañ ma je pourrais gagner mën naa ko gagner et c'est l'impression que je me suis donnée même si beaucoup de gens ont refusé même si beaucoup de gens n'ont pas accepté mais c'est ma passion et j'aimerais suivre cette aventure jusqu'au bout. waaw ñoom ñëpp nañ ko def jàppale maanaam comme jàppale seen doom muy autorité yi nekk ci koñ bi yëpp dañ see war a jàpp xam ne lii seen Petit Gallé yàgg na di am na yeneen éléments yu fi doon am Tëngéej mais suñu koñ fii maa ngi ko fi doog a dégg man maintenant am na yeneen éléments yoo xam ne ñu ngi doon dem Tëngéej léegi suñu autorité yi nekk suñu koñ ñoom tamit ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw jàppale ñu bu baax balaa loolu nag ñun tamit dañ jéem a def pour dem ci ñoom xamal leen li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg ak suñu yéene si jàppale le booy bi si seen Petit Gallé bi incha allah. waaw pare nañ ko bu baax bu soobee suñu borom pare nañ jàppale ko bu baax ndax xale lu mu bëgg rek jàppale ko si dafa baax waaw dañ ko si jàppale bu baax bu soobee yàlla. oui non pare nañ ko parce que moi je suis quelqu'un bu xamante ni quand je m'engage à quelque chose je me donne à fond et je suis prêt à tout pour mën ko gagner. وسلم تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجه حاجه سير ربنا قد سد يا رب سد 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 قد رسول الله Dougalfille.com. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. ci njëlbeen dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong Alib le goût naturel du lait. Like Real Mix Premium Energy Drink Master Office Eau Pure Aquaterra Sapco Restaurant L'Avenue Sénégal Découverte Touristique SSP vous ont offert Sen Petit Gallé Summer Fun Show.